a def ba tax ki nga bokkal li ngeen a def kooka la ñu sawar a bokkat moom la ñu sawar a àndal wa rufqatun wa hiya ixwanun lahu himamun mahal wafaayi bi sidqin fil uxuwaati kon su ko defee loolaa tax mu waxtaan ak sëñ Abdourahmane Gueye ci guddi wax ko fi mu jaar ak li mu gis sëñ Abdourahmane Gueye ne ko baadu yow ki nga xam ne moom laa fekkoon njaari baadu moom ngay wër ndax dem nga fa mu ne ko déedéet kooku mooy kan mu ne ko kooku de Ahmadou Mbakki yi lañ ko doon wax mu ne ko demoon naa fa ba jébbalu woon ci moom waaye dama fa bëggoon a delluwaat nag ñu ne ma tubaab yi jël nañ ko yóbbu nañ ko gànnaar mu ne ko am mu ne ko waaw kon jamono yi mu nga gànnaar mu ne ko waaw mu ne ko fu mu mën a ne ci adduna bi dinaa ko fa fekk kon yow waajal ci yoon wa ngay bokk kon li nga ma doon laaj ci ginnaaw ne ñi àndoon ak moom ci bi muy dem ñan ak ñan la kon noteel sëñ Abdourahmane Gueye moomu ca yoon wala bokk moom mooy maami ñan mooy mbaami sëriñ Modou Fatou Gueye maam Jibel Gueye Elimane Gueye Modou Joxu Gueye Modou Fatou Gueye mii nga xam fii ak sëñ Omar Gueye ñooñu ñëpp ay njabootam lañ ay njaboot doomam lañ su ko defee muy sëñ Abdourahmane Gueye mu mel ni ak tafsir Serigne Bigue mi nga xam ne moo njëkk a tas këram fekk ko Taïba kooka it ci yoon wala bokk kooka it doomam bi ñuy wax Alaaji Ali wax na ne baayam nee na ko keroog bi si naa di sekk sukkee ci kanam sëñ Tuubaa nee na wax nañ wolof wax nañ arab wax nañ loo xam ne du olof du arab du pël moom xamu ko te moom booba tafsir na asalaamaaleykum moo ko dekkilaat ndax moo ko dekkilaat ab gent la woon gent la woon am na ko ko santoon te jamono waaw moom bi mu dikkee mu yeesalaat waaw gannaaw bu jógee si naa liw fii la yeesal di seeti lim jëlee ci si naa liw waaw lim ko lëggéeyal waaw ci la sanc Màkka Ñangeen kooku mooy tafsir Serigne Bigue ndax si Serigne Bigue bokkoon na ca yoon wa moom nee na waaw doomam bi ñuy wax Alaaji Ali nee na nee na ko baayam nee na ko muy tafsir Serigne Bigue moo jur Alaaji Ali bu Màkka Ñangeen ne ma Alaaji Ali nag nee na waaw baayam nee na keroog bi si naa liw sekk sukkee ci kanam sëñ Tuubaa waaw nee na ko man de maa nga fa woon waaw ci yoon wala bokk waaw mu ne ko wax nañ wolof wax nañ arab wax nañ loo xam ne man de xaw ma lu mu kon nga xam ne boobu dajee lañ wax ñoomi neen xëy na sax mun naa muy siryaani ya wala xibraani ya ndax lu ne mën nañ koy wax te moom tafsir na alquran waaye xamul lañ doon wax nee na te yëg na ne du pël du ci xeeti dàkk yi benn du arab it loolu itam loolu itam Maala Jaali moo ko nettali ne bàyyi moo ko wax kon tafsir ca yoon wala bokkoon góor gu ñuy wax tafsir Modou Fatou ci yoon wala bokkoon ku ñuy wax Alaaji Ibrahima Haysa Daado ci yoon wala bokkoon ku ñuy wax Fodé Kaba Saroxi ci yoon wala bokkoon ku ñuy wax Ngóobe Xoja Malik ci yoon wala bokkoon juróom-ñaar ñoo àndoon ak si naa li moom muy juróom-ñett ñu ànd bàyyi ko Taïba ci frontière u Gambie ak Sénégal jëm Sarsara ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul ci Ahmad Bamba barakallahu fi ba mu génne ci dëkk bi am na benn garab gu ñuul boo xam ne xeexu la xeexu ku ne xam na ne suuf ji day ñuul foofa la ñaanalee njaboot gi tàgguwanteeg ñoom dal di ànd ak juróom-ñaar ñi muy àndal wax naa la ne sëñ Abdourahmane Gueye tafsir Serigne Bigue Ngóobe Xoja Malik tafsir Modou Fatou Alaaji Ibrahima Aysa Daado Fodé Kaba Saroxi Ngóobe Xoja Malik mais ak frontière ba rek ni mu sori ak diggante frontière bii nii ak Ndar ni mu sori lépp mu dox ko duggaat ci biir Mauritanie dox ko lu mat ñetti te Sarsara mu nga ca ginnaaw kon ñoom li ñu dox nit mënul laa wax ñaata kilomètre xam na ne ku dëkk Saalum xam nga ne xeexu suuf ga day ñuul foofa la ko njaboot gi fekk mu ñaan lanteeg ñoom dal di ànd ak ñi mu àndal dal di continuer bi mu demee nag ba jub gànnaar dégg naa ci góor gu ñuy wax Alaaji Ibrahima Seck mu dëkkoon Taïf Cekkeen doon imam ba nettalil na ma ne si naa lu sekk yoonu gànnaaram wa muy ku ragal yàlla te bëri xam-xam mu ne si naa lu sekk yoonu gànnaaram wa balaa mooy àgg fekk na sëñ Tuubaa wutlu aw nag boo xam ne naaru tàndaq yi la ko joxoon na leen damay am gan bu naw yi nag bu fi bàyyi ko fekk gan gi ñëwul te naw bi si naa lu sekk demee lañ ko dogaloon dégg naa loolu ci Alaaji Ibrahima Seck kon nga xam ne dem ak sëñ Tuubaa dem ak si naa lu sekk ci sëñ Tuubaa la si naa lu sekk doon wax ni fa ma ko fekk su fekkonte ne taalibe bu ne foofa la koy fekk waxuma ne du am taalibe waaye du bari loolu la wax fa ma fekk sëñ Tuubaa su fekkoon taalibe bu ne foofa la koy fekk nee na waxuma ne sëñ Tuubaa du am taalibe waaye sukaabe it du bari
waxit ne sëñ Tuubaa su fekkee ñett a koy xam waaw ca laa bokk bu dee ñaar ca laa bokk bu dee kenn man la alhamdulilah mu mel ni bi mu bàyyi koo tay ba moom itam fekk na bañ ko ne Ahmadou Mbacké bi ko sëñ Adramata Gueye wax la jël nag xarafi Ahmadou Mbacké yi def ci xasida te gisagul sëñ Tuubaa kon xam nga moom bi muy dem ci sëñ Tuubaa rek la xam ne ñi mu jaar ñëpp wute na ak ci mu jëm yëg na ne itam ci ko sëñ Adramata Gueye wax it kooku mooy ki muy wër ndax confiance bi mu am ba tax mu wéy ko xasida te gisagu ko muy Ahmadou Mbacké yi Ahmadou Mbacké mooy wëkkil wala mooy xars wala mooy Ahmadou Mbacké yu xarafu Ahmadou Mbacké yu la ko wéyee ndax ak yi mooy alhamdulillahi tayamadal ulum sayaraho de sayqinahu bil alim xaalonk gi mooy hababtuhu jiddan ala nabiyihi nabi kulli muminin wa sahbihi mim gi mooy maadiha xayra ahmadin la yuntasar li saaka ruuhi wa fuaadi wa basar del gi mooy daxawtuhu yowmal jasa yowmal basa fala taraddani ya xayban kara léegi nag almbakki yu gi ñëw ak yi mooy alamu man yaqaduhu la yansarim sururu man yaxsimuhu lam yanqarib laam nga mooy latifu naa xabiru naa bii sa laim lam yantahi sururuhu nihmal karim keefu baagi mbakki gi baagi mooy bara asu taxaluqin bi sayxinaa min fitnati dunia wa fitnati ana loolu kenn mas na ko wax sëñ Tuubaa ndax kenn ku nekk ak la ngay wax de waaye xamaguñ ko waaye moom de bi mu ko wax sëñ Tuubaa kenn waxu ko ndax booba dama la ne fi mu jébbaloo ci sëñ Tuubaa booba du tey ndax booba turu sëñ Tuubaa siiwagul ci jamono déedéet mu mel ni booba nag sëñ Tuubaa yëg na ne mu ngi am gan kon loolaa tax mu wutlu nag woowu yàlla may dogalit bis bi si naa li sekk war a ñëw sëñ Tuubaa dafa wax sëriñ Massamba Mbacké ne ko damay am gan tey tàccundul ma ko sëriñ Massamba dem ba sori daal di toog ci benn ron garab bañ julli tisbaar mu delluwaat ci sëñ Tuubaa ne ko gan nga ñëwul mu ne ko delluwaatal mu delluwaat toog ba timis mu delluwaat ci sëñ Tuubaa ne ko gan nga ñëwul mu ne ko delluwaatal gan gi dina ñëw lu mu guddi dina ñëw gan la goo xam ne waxtu wu ne dana ko julli naafile yi ca aju dana ko def te du timal waxtu loolaa tax yoonam yéex waaye dina ñëw sëriñ Massamba dellu ba guddi gi xaaj mu bëgg a delluwaat ci sëñ bi ci la dégg ay ngur-ngur mu ne loolu de kàddu doomu aadama la ci guddi ndax kàddu guddi daa mën a xiir dëgg la mu daal di taxawaat sin tuuti si naa lu sekk ak ñi mu àndal ci lëndëm bi daal di ko gis ne ko lii de daa mel ni doomu aadama la mu ne ko waaw doomu aadama la mu ne ko amul dëkk bu nekk fii boo xam ne dafa am kilifa gu fi nekk mu ne ko kañ kilifa gi de moo ma yónnee ne naa la tàcc si naa li xool ñi mu àndal xool ko waaw mu daal di topp ci kaw sëñ Massamba ñi mu ànd ak moom nga xam ne daanaka mën naa laa wax ne la ñooñu ñëpp ay tafsir lañ ndax Alaaji Ibrahima Aysa Daado bu dee Kaba Saaroxi Ngóobe Xoja Malik ñoo ñëpp ay borom xam-xam lañ tafsir sëriñ bi mi tafsir alquran ba noppi tafsiral ko ñu daal di ànd nga xam ne ñoom booba gisuñ kenn ku lu si naa lim ci daraja ak ci mbaax ak ci wilaaya ak ci lépp moo tax bi mu àggee ci sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa ne ko sëriñ Massamba bu ñëwee na nga ko jaarale ci ndéeg sëñ Aliou Sall sëñ Aliou Sall ndeke sëñ Tuubaa gis nga xam-xamam bi ko yàlla xamal kenn xamul nu mu yem waaw ndax sëñ Aliou Sall moom sëñ Aliou Seck doom yëkk ak doom wël lañ waaw ndeke sëñ Tuubaa it xam na ci loolu ne gan gi ñëw sëñ Aliou Seck la moom sëñ Aliou Sall nii doom yëkk ak dañ wël lañ mu ne ko nag sëñ Massamba bu ñëwee nag jaar ci sëñ néeg sëñ Aliou Sall mu jaar ci néeg sëñ Aliou Sall yàlla bay dogal teg ko ci loxol sëñ Aliou Sall waaw bi mu agsee sëñ Massamba ñëw ci sëñ Tuubaa ne gan nga agsi na waaw mu ne ko ne ko mu agsi waaw sëñ Aliou Seck na bëreet jël kalaak tafsir nga takk ko ci digg kalaak tafsir mooy lan xam-xam bi mu amoon waaw ba firi woon alquran waaw xeeti xam-xam yi waaw lu ko yaag nawu yaag ak lu mën a xew lépp jël na ko takk ko ci diggam sukk ci suuf nag diraam jëmali sëñ Tuubaa ñoom àndal gisuñ ku dul Seydina Aliou gëmuñ ku dul moom nawuñ ku dul moom dañoo taxaw mel ni dañoo waaru dañuy waaru kay ne ko sëñ bi looy def nii mu ne leen yéen de xaw ma nu ngeen di def waaye man Aliou de man nii laay def man raam ak si sëñ Tuubaa jox ko loxo sëñ Tuubaa téye ko ci loxo ne ko tur wa mu ne ko Aliou mu ne ko Waliyu sant wa mu ne ko Seck mu ne ko Sëkk moo tax dafa am ñoo xam ne dañoo wax ne Waliyu Seck déedéet Waliyu sëñ Tuubaa waxam bayit la Aliou mu ne ko Waliyu Seck mu ne ko Sëkk Seydina Aliou Seck na teg
mu ne ko sa cër yi ma wax ne maslaay mooy yàlla mu ne dafa tiit ba ne ko su fekkee maslaay amit yëgu ma ko waaye duwut ne da koo wax sëñ Tuubaa ngir pour wane boppam ndax aluta soo fi ñoom seen xam-xam lu muy bari jàppuñ ne war nañu mën a am karaama jàppuñ ne suñ ñaanee yàlla war naa nangu jàpp nañ ne ñoo gën a ndax ni ko sëñ Tuubaa waxee wa annahum afsaqul fasaaqi kullihim wa annahum lam yaliqu bil karaamaati ndax waaw ne ñoom dañuy jàpp ne ñoo gën a faasix ñëpp faasix mooy kan mooy koo xam ne waxam kenn du ko considéré lu mu waxati kenn waru koo gëm kooku mooy faasix nga xam ne moom dafa génn société bi booleetuñ ko ci ñoom nag loolu lañ jàpp ne ñoom ñoo gën a faasix ñëpp ñoom wa annahum afsaqul fasaaqi kullihim wa annahum lam yaliqu bil ijabaati wala bil karamaati fekk jegewuñ sax foofu foofu moo tax waxut sëñ Tuubaa pour ne moom dafay wane boppam waaye da koo wax ngir xamal sëñ Tuubaa ne ko li may wax nii mu ngi ci man waaw ndax nit ki su fekkee dafa wax nii rek te lim laay wax gisoo ko ci sa bopp da ngay jàpp ne da lay jay waaye su la waxee loo xam ne yow xam nga ne mu ngi ci yow da nga ko naan ah ndég mu mën a xam ne xam na ne yow xam nga ne xam na la moo tax bi mu ko ne sa cër yee ma wax ne maslaay mooy yàlla mu ne ko su fekkee maslaay amee day yëgu ko bu ne ko sa cër yee ma ko wax sëriñ Xawsu mii caatam nee na keroog Jibril dafa ñëw toog ci pegg sëñ Tuubaa ci daje boobu ca Sarsara kon Jibril dikk na nee na Jibril ñëw na toog ci pegg sëñ Tuubaa mu ne te boobu balam xam-xam yaa ngi wax ne Jibril du wàcc gannaaw Muhammad ñii ne juróom-ñeenti yoon ñii ne fukki yoon ak benn ñii ne nangam mu ne waaye kon de bu fekkente ne benn yoon la it kon bisu keroog la woon ndax keroog de Jibril wàcc na mu ne yàlla dafa dogali sinaali bi mu ñëwee toog dafa ñëwee sëñ Tuubaa côté càmmooy sëñ Masamba ne ko te nga koo ñëwee nii ndax sëñ bi ñaare soo ko ñëwee càmmooy kii mu ne sinaali tontu ko ne ko xanaa gisoo Jibril su ma ñëwee ci ndeyjooram ci kaw Jibril laay toog sinaali sëñ Tuubaa it xam ne ki ñëw ci man nii moom taalibe la moom bonkalam taalibe gi nii la ilaha illallah Jibril alayhi salaam moo tax daraan wax ne fa ma ko fekk ba jébbalu ci moom su fekkoon taalibe bu ne fa la koy fekk waxuma ne du am taalibe waaye du bari moo tax Sëñ Aliou Seck day jàngale sëñ Tuubaa maanaam sëñ Tuubaa mooy kan maanaam moom fi mu toll woon ci wilaaya ak ni mu gëmee woon sëñ Tuubaa ba àndu na sago ci moom waa léegi nag sëñ Tuubaa moom léegi mooy kan dem sang bee mel nii waaw dem moom moo mel nii Sëriñ Moodu naanal ndox tuuti naanal